xabaar yooyu ñeel diggante Israël ak waa Hamas tàmbale ko ci tolluwaay bande de Gaza. waa Hamas nee ñu lu ëpp ñeent fukki xale faatu nañu ca bande de Gaza ndax ab xiif boo xam ne kat la ko waral moo di Israël ci boobu ñu dal di kon siège bande de Gaza askan wa amuñu fu ñu jëm amuñu baal pexe ba mujj kon di ñàkk seen bakkan. loolu nag jur na kon lu ëpp ñeent fukki xale ñàkk seen bakkan ca bande de Gaza waa Hamas ñoo ko wax. ba tey ci xabaar du jëri Mouhalim foo ca bande de Gaza Israël ñàkk na fa ay soldats yu bari. armée bu réewum Israël dëggal na ni lu toll ci 662 officiers ak soldats faat nañ leen ci bande de Gaza depuis bi bi tàmbaleeg léegi maanaam juróom-benn fukk ak ñaar ñàkk nañ seen bakkan ca bande de Gaza bi bi tàmbalee ak léegi. loolu kon di loo xam ne bàyyikoo na ci waa Israël ñu bari itam am fa ay gaañu lim bu war a toll ci bari na lool maanaam daal ñu bari boo xam ne am nañ fa ay gaañu mu war a toll ci 3860 ñoo xam ne kon am nañu ay gaañu ci armée bu réewum Israël bi ñu tàmbalee guerre bi ak léegi. ndax du crise day bëgg a am ci armée bu réewum Israël en tout cas lu ñu war a laaj la ndax kaddu armée israélienne di Daniel Hagari moo wax kaddu yii ma leen di bëgg a wax nee na. Hamas day bu ñu ko waxee xam leen ni Hamas idée la Hamas ab part la Hamas mbootaay la goo xam ne dafa dee ci xoli askanu réewu Palestine képp koo xam ne jàpp nga ni mën nga leen a daal far ba complètement yaa ngi nax sa bopp da ngay trompé te itam mënul nekk ñu récupérer mbooleem ñi nga xam ne ay kidnappé lañ mooy otages yi ci loxo waa Hamas jaare ko ci wàllum militaire kàddu yii day ki yor armée porte-parole bu armée israël moo ko daal di wax moom daal nee na Hamas idée la boo xam ne ci xoli askanu Palestine la dee ba nga xam ne daal ne mën nga leen a far ku koy wax itam da ngay nax sa bopp képp nee na Hamas idée la boo xam ne kenn mënu leen a éliminer waaw loolu daal la mel ne kon da ko wax ngir tontu Benyamin Netanyahu moom daal kon mel na ni kon signe d'une crise maanaam daal crise ndax kàddu yu niroo crise la bu am ci biir armée bu réewum Israël en tout cas loolu kon la daal di wax moom mel na kon dafay tontu ki nga xam ne kon moo di Benyamin Netanyahu te la muy wéy di wax rek daal faaw kon ñu atteindre Hamas maanaam daal di koy détruire Daniel Hagari yor kàddu armée Israël daal nee na Hamas idée la Hamas part la Hamas dafa dee ci xoli waa Palestine ku jàpp ne mën nga leen neutraliser la ngay njortee nag sa bopp Hamas kenn mën leen a éliminer te itam pour jot ci soldats yi pour jot ci otages yi waxtaan a gën a yomb ci ne da ngay xeex ak ñoom na mëneesul xeex ak ñoom ba jot ci otages yi nga xam ne jamono yi mu seen ay loxo loolu kon signe de crise la mu ñu mën a jàpp auditeurs yi Mouhalim Info fële ca bande de Gaza. ba tey ci xabaar yi Benyamin Netanyahu day nee na ñun jamono ji dañoo nekk ci ab guerre te nag dañoo nekk ci front yu bari yu ubbeeku yu wuute jamono ji dafa am ay défis yu gën a mag yu ñuy xaar te ay décisions yu jafe la ñu nekk kon jamono jii du jamonoy waxi politique wàllum élection législative ak yu ni mel moom nee na jamono jii waree su ko xaat wax ca bande ca Israël ndax daal nee na loolu sax bu ñu ko di wax mooy kon dañuy mettre en danger coalition bi nga xam ne moom lañu taxawal ci réew ma ngir xeex ngir am victoire kon loolu mel ne daal waxi élection législative lañ tàmbalee wax ci réew ma mu wax ne nag jamono jii moom loolu du jamonoom du ay waxam fi mu ne nag la ñu tar mooy guerre bi waaye tëluñu ay élection mooy li ma leen wax rek moom Benyamin Netanyahu mii intérêt képp ma ko fi bàyyi ñu delluwaat ci bande de Gaza wax ak soldats yi réewum Israël fukk ak ñaar ci ñoom am nañu ay gaañu sur les dernières 24 heures yi ñu génn mooy ñaar fukki waxtu ak ñeent yi mujjee génn 12 soldats yi réewum Israël am nañu ay gaañu ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ONU mbootaayu xeet ya nekk foofee ca bande de Gaza nekk ci kuréel gi ñuy wax l'UNRWA jàpp leen 193 ci ñoom faatu nañ téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett mooy bilan bi gën a kawe ci histoire mbootaayu xeet yi ci ab guerre lu toll noonu kon faatu ca 193 personnes. si soo dañuy occupé suuf la seneen soo xam ne Israël mu ngi fay def ay ñaawte bu ñu sukkandikoo ci club des prisonniers palestiniens daal nee ñu armée Israël jàpp na fa lu toll ci 90 palestiniens ci suurub tabaski bi bisu tabaski bi kon lu toll ci juróom-ñeent fukki nit la fa armée israélienne daal di jàpp. Maison Blanche daal dinañuy gàntal réunion bu ñu bëggoon a amal seen digganteeg waa Israël ngir naqarlu benn vidéo boo xam ne dañu ko publier Benyamin Netanyahu di ca critiquer
kilifa yi réewum États-Unis loolu moo naqari waa États-Unis ba tax kon ndaje bu war ndox seen diggante daal dinañu koy dakkal seen digganteeg waa Israël dakkal nañu ko. Yediut Ahronot nee na bu sukkandikoo ci kilifa koo xam ne ku mag la ci armée bu réewum Israël daal nee na bu fekkee Hezbollah dañoo wéy di continuer di attaquer waa Israël ñoom waa Israël day dàquñu sax ubbi ab xeex seen digganteeg nee na xeex bi ñuy xeex seen digganteeg Hezbollah dàquñu sax àgg ci ba ci Beyrouth maanaam daal dàquñu àggale seen jàmmaarloo yi ba ca Beyrouth nag mooy capitale bu réewum Liban nga xam ne foofee yoonu waa Hezbollah nekku ca waaye daal moom ci gàttal daal mooy ñoom nee ñu ñi nga xam ne kon ñoo di waa Liban rek bu fekkente ne Hezbollah ñi wéy di leen attaqué mënuñoo mucc kon ci bu ñu ubbee ab xeex seen digg ak ñoom loolu yi ci la ñuy des ndax kat ki nga xam ne moo di Hassan Nasrallah moom day daal dinay amal ay kaddu yi mu wax tey jii kaddu yoo xam ne la mu ci wax daal mooy ñoom waa Hezbollah noppi nañu ngir xeex ak waa Israël fi mu ne nii am nañ combattant yu ëpp 100 000 personnes am nañu ko te nag itam nee na defar nañu ay armes uniquement ak ay missiles yoo xam ne ñoo ngi ko defaree ca Liban fi ñuy daal noppi nañu ngir jàmmaarloo ak waa Israël am nañu ay combattant am nañu itam wala boog noppi nañu ngir xeex ak lenn suñu ay armes waaye itam bëgg nañ ko yeneen ñu dimbali ci ay armes tamit waaye itam daal nee na ñoom defar nañu lenn ci armes yoo xam ne ñoo ngi ko defaree ca Liban ak yenn ci ay missiles yoo xam ne fas nañ ko yore jëfandikoo ngir xeex ak waa Israël Hassan Nasrallah mooy wax Hassan Nasrallah ba tey nee na am nañu lu mag a mag a mag ci ay information am nañ daal lu baree bari ci information yoo xam ne bokk na ci yooyee yi ñu publier démb xam ngeen am na vidéo mu duggoon teg suba vidéo boobu Al Jazeera ñu doon wax nekkate waa Hezbollah dañoo yebal ay drone ñu tiim barab bii di Haïfa nekk ca réewum Israël di barab bi nga xam ne moom la Hezbollah ba faral di attaqué ñu daal di nag publier vidéo ba nekkate ñoom dañoo daal di kon fexe ba am ay xabaar xam position yi nga xam ne fa la armée bu réewum Israël nekk ay position yu différent yoo xam ne fii ay avion Israël ñoo fa moom avion de guerre ñoo fa nekk fii seen ay troupes ñoo fa nekk fii ay seen jumtuwaay de guerre ñoo fa nekk nga xam ne daal Israël li ñuy am renseignement ñoom waa Hezbollah utilisé nañ ay drone ba wër Haïfa ba lépp luy information ñu am ko jox ko waa Al Jazeera ñu publier ko te ñoom yëguñu ko loolee kon te la Hassan Nasrallah di wax ne am nañu information yu ëpp sax li ñu publier démb ngeen gis ko ñun filmé nañ ay waxtu yu bari barab bi nga xam ne moo di Haïfa am nañ capacité bu doy ci ay nit ak itam daal te ñoo xam ne pour xeex kon noppi nañu ngir xeex ak waa Israël maanaam déclaration de guerre daal dëgg la ñu def moom Hassan Nasrallah daal ni am nañu information ya doy am nañu ay combattant am nañu ay armes yu ñu liggéey donte itam ñi ngi soññ itam adduna bi ñi leen mën a jàppale ñu ngi leen jàppale waaye daal kon ñoom noppi nañu ngir xeex ak waa Israël kon jàpp leen ne front dëggantaan xeex dëgg diggante Israël ak Hezbollah moom donte officialisé guñ ko waaye wooy kon daañu ko officialisé ndax ñoom la ñu def muy dem ba ca Israël filmer leen ki seen ay warab yi nga xam ne seen ay jumtuwaay de guerre fa la ñu nekk ca Haïfa loolu day si ab signe la bu yore ne kon ñoom dañoo noppi ngir gën a waa Israël te itam moom nee na am nañu lu ëpp 100 000 personnes ak i jumtuwaay de guerre yoo xam ne jot nañu ko defar ngir fas yéene xeex ak waa Israël Hassan Nasrallah moo ko daal wax ci benn déclaration benn sondage bu ñu def ca Israël ñu ne daal boo xaymaa askanu Israël téeméer boo jël fukk ak ñaari dong mooy ñi nga xam ne ñooy wéy di am yaakaar ba léegi ne Israël mën naa atteindre ay objectif am fële ca bande de Gaza téeméer boo jël fukk ak ñaari dong ñu am yaakaar Israël mën nañoo gañe maanaam daal kon moo xam ne kon la ëpp ca askanu réewu Israël amuñu yaakaar ci armée israélienne ne kon daañu gañe xeex bii ñuy sóob seen digg ak waa ñi nga xam ne kon ñoo di waa Hamas jàpp leen ba tey fële ca bande de Gaza commandant de la brigade de l'armée israélienne daal nee na ca Rafah fi nga xam ne jamono ji fa la Israël di xeex ak waa Hamas nee na kër goo fa jël rek xam leen ne ab tunnel am na fa moom daal nee na ay tunnel am na ci bépp maison bu am ca Rafah moom la wax te itam daal nee na embuscade yi leen waa crée bu Qassam di tegal nekk na kon menace bu mag a mag boo xam ne kon jamono ji ñoom ñu ngi koy dund ñoom armée israélienne foofu ca bande de Gaza ndax daal foofa nee na kër goo gis rek ci Rafah rek ab tunnel moo nekk suuf loolu day la commandant de la brigade de l'armée israélienne kon daal di xamle kon loolu leen la ci xabaar yi ñeen diggante Israël ak Hamas ñu wàcc suñu kàddu foofu jox leen dig daje bu subaa ak jàmm inshallah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh